ji dama jaral lu ne. man góor du ma asale góor du ma gëtëng. mais dama la ne. paquet du biscuit. benn doo ko yëy. li ma waxoon maa ngi jaba tey. li wax ji di gën a bari mu gën a metti. mais ku bëgg a gis prix dur. xeex naa mu joo xamante ne sama bakkan laay teg. man foo sax bëgguma ñàkk. foofu mu laaj nag ñu dugg biir géej. foo rek maa la gën a xotteeku fuuf. xotteeku yow man may yàqu la wax. man damaa yàqu. waaw maa la gën a xotteeku. xotteeku ne. ñu tàggoo yàqu di dee. positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la efficacité laa ko tuddee Père Khadim Cheikh beek fi indi fii si réew mi. waaw Cheikh bi de li mu indi moom man de gis naa lu ne mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. loo xamante ni boo ko yokkee de boo ko naanee da lay boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg. waaw sérieusement parler man wax dëgg yàlla day. ah man de sama waa ji ci jël moom kooku du waxantu kooku de nee na ma Khadim. may na la si. affaire bi kay moom bëri na ñu koy laaj de. boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen non fi ne nii moom Sénégal moom. waaw ne leen wóor na seen aajo faju na. kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre. yoo tot lay moom kay déggul ma la. kay boo bëggee loo bëgg moom boo bëggee 1 mètre boo bëggee ñetti ngëpp boo bëggee ñeenti ngëpp. kon yërëm naa ko jigéen kooku de. déet xam nga góor nag moom wax dëgg yàlla moom. waaw mais dama wax nii. mais man création xamul nu mu ko defaree man loolu mooy sans problème. moo jaaxal ñëpp. nee naa bu nekk gis naa ko mais bii da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi mais bii. waaw weddi gis bokku ci. ay ca mbokk mi nee naa leen jaaxle jeex na ci réew mi ak bitim réew laaj ma lu tax Lambaye construction ñëw loxo bu tayal du tabax lu dëgër këcc. Lambaye construction di entreprise bi nga xamante ni day yëngu bu baax a baax ci wàllum tabax di defar li nga xamante ni mooy plan 3D di defar plan 2D di defar li nga xamante ni mooy bâtiment tout corps d'état nee naa leen wàllum tabax Lambaye construction ñoo ci wën ñoo ci gën a gaaw ñoo ci gën a wóor yow mi nga xamante ni da nga am terrain bëgg ku la ko tabaxal ba mu mucc ayib waaye yow mi nga xamante ne da nga bëgg rétablir bëgg defaraat sa kër réfectionné bu mu baax yeesalaata nee naa la Lambaye construction dañ koy defar ci nu mu waree comme kër dernière génération yi doo ko rëccu jëlal numéro bi nga xamante ni moom laa lay jox 77 385 32 88 wala nga jël numéro bi nga xamante ni moom laa lay joxaat 77 914 91 40 waaye ñoo ngi nekkee fi nga xamante ne mooy Parcelles Assainies unité 17 villa 502 waaye mbokk yi Lambaye construction boo jëflante ak ñoom doo koy rëccu benn yoon votre vision notre réalisation. lii lan la hey alliance hey alliance hey alliance Balde hey alliance lépp taw alliance Balde ñëw na tey alliance hey alliance Balde ban na hey alliance Balde ban na mais alliance lii lan la alliance Balde fonk na bis bi Balde fonk na bis bi ma ngay sotti de Balde fonk na bis bi de alliance Balde moo njëkk a wis jëlal lii hey alliance ma ngay daw de bitel bi xeeñ na de Cameroun alliance sa butéel bi Dundu Fass am na problème nee naa la Dundu Fass am na problème mais man fi butéel yi jóge man moo ma jaaxal Cameroun lay jóge xanaa alliance ba ngay gas ay waay waay alliance ba da nga jaawale le 23 ak le 24
Alliance est-ce que jaawale wu leen pax bi xóot na de wala ko pax bi xóot na de lu muy jëli jël Moussa Gningue Alliance Baldé bi kii mooy Moussa Gningue ku ne am na Moussa Gningue Modou Lo am na pa ëli yére ba ci la koy miine loolu ay bëf la ay bëf du neen bëf la ay waay dama bëgg ku ci am la ku ne toj na yàq nga cuub tegtal bi gisoon naa ko ni la def ci ginnaaw noonu lañ koy suulee waaye tawal benn place noonu lañ koy suulee Alliance un mot wuy ma mais lii lan la fukki dërëm bi kan moo ko moom jël leen seen wërsëg mais Alliance bi mi ngi la Alliance nam rek namoon naa leen loolu na mu ci ñun loolu na mu ci Alliance namoon naa leen mais suba la mën a xaar ci ah suba da lay lamb mais xale bi ngay bëreel waaye lii lan la nii tamit maa ngi biir waaw foo ñëw Alliance foo ñëw Alliance foo ñëw Alliance foo ñëw garaaw dégg naa la ci loolu laaj ñu yàlla suba jàmm si yow cher na leen Alliance waaye nañ ci jàmm baax a baax gars yi nañ leen jox cër ci lamb ñi ngeen bokk waaw gars yi nañ leen wormaal yéen ci lamb ñi ngeen bokk lamb mu ndaw yéen a ko def lamb bu mag kon nañ leen respecté jox leen seen wàll bàyyi leen ñoom jóge ci cër ci gars yi yéen fu lamb tool yéen oui Alliance Alliance dafay faj ngay xam ne wala dungu faasa tollu ni mais ku moo toll nii wala ah Alliance ay abu ñëw na de Alliance Baldé nee na day lamb. Alliance ne day lamb de mais Alliance waaw waaw ci toolu maam Baldé bi ay lii lan la mbay Alliance nga suul si woon nga sa Alliance lii lan la mais lan la mën a xaar si combat lan la mën a xaar suba non combat bi lépp lay am si kàttanu yàlla barke Sëñ Fallou lépp lay am bu xeexee barke Sëñ Fallou lépp lay am loolu lépp day am si lamb ji mënul ñàkk ma ne lamb ji 5 minutes la dañ ko wàññi waaw ñun dañoo war a def loo xam ne amateur yi dañoo war a kontaan war bi tegee loxo man maay dem si kàttanu yàlla sëñ Xaadim lu mu wax yàlla baax na yàlla nañu yàlla suturaal yàlla dafa leen jàmm yéen tamit fu lamb toll yéen la chaque jour dama koy wax barke Serigne Saliou da ngeen am cër ci lawal man du ma wax pour seen caméra yi damay wax te diggante ak suñu borom ku ne da ngay dee yàlla na leen yàlla defal man taan nañ ci yéen